Voilà, on passe à la question suivante. Sur quelle île se trouve l'une des plus vieilles maisons des esclaves? Monsieur, moi. Oui, toi, Salut? C'est sur l'île de Gorée. Sur l'île de Gorée, c'est exact. Bravo, applaudissez-le. Ok, on passe à la question suivante. Qui a composé la musique de l'hymne national du Sénégal? Oui, toi, Amadou? C'est Youssou Ndour. Quel idiot celui-là. Tu n'apprends jamais tes leçons. Ah, salam alaikum, monsieur Seck. Ah, le directeur m'avait dit que vous alliez passer. Naka mu yaa ngi si jàng naka élèves yi ñu ngi jàng seen leçon ñu ngi indi crénage ñu ngi koy rëdd ni mu baaxee lépp jàmm ah. Bon sama waxtu yàgg. Directeur bi man la jël pour ma coacher boy entraîner leen remplacer EPS bi ci football bi quoi man la coach bi ah. Oui, c'est ce qu'il m'a dit. J'espère que cette année, l'école bi dina ñu indi coupe bi. Bien sûr, loolu dafa leer. Est-ce que xam nga Guardiola les tactiques balaa garan naa xam nga ko? Oui, je crois que c'est l'entraîneur de Manchester City. Voilà, moom la ñoo bokk école entraîneur bu ñu génnee moo nekkoon sama kanam man ak Enrique ñoo doon bokk baax moom mu toog suñu kanam Mourinho boobu dafa redoubler. Tu dois être fort alors. Pourquoi que chez ay Real Madrid ay Barça yooyu? waaye bëgg sama dëkk rek moo ñëwaat moo taxoon ma ñëwaat Sénégal toog ci koñ bi bëgg a développer boy ñu nekk ay futur pro ma am ci fierté loolooy sama fierté mais fekk Paris Saint-Germain wala Real leen ko si loolu du fierté. keroog sax Manchester United woon nañ ma pour dàq Ten Hag jël ma mais xam nga rek équipe bu dul gagné du ma ci sawar ngay am ay joueurs yu mel ni Harry Maguire ñuy dugal seen camp Varane xamul dara équipe bu dul gagné fin de cycle mënuñoo defar seen bopp day xolal. Ok, mais fais vite, je dois faire cours avec les élèves. dama bëggoon les mercredis nga leen di teel a libéré et les samedis soir xool ba def si ñoom xam-xam. Ouais, je vais y penser, y a pas de souci. Comme dama jàpp, tu reviens demain soir. Voilà, ñu xool hein. Ok, merci beaucoup monsieur Seck jaay waay dégg. De rien, au revoir Kurs. Ok, les élèves. Où en étions-nous d'ailleurs? Youssou Ndour. Moussa, Youssou Ndour lañu la nekkoon. Tais-toi, idiot. Qui a composé la musique de l'hymne national du Sénégal? Tu me dis Youssou Ndour. Ah, Moussa Seck nag Moussa Seck musique moom bu dee Sénégal Youssou Ndour moo fi dee woy lépp moo woy lépp moo woy ñëpp. bu dee Youssou Ndour xanaa day doon. C'est monsieur Herbert Pepper. Herbert Pepper. Saliou xoolal Moussa Seck ak madame ñoom Ousmane Moussa Seck dafa mel ni dafa doon nopp madame bi chaque jour rek ñu doon toog fee ñoom ñaar di waxtaan di day reetaan chaque jour. ay Amadou doo bàyyi fen Moussa Seck ak madame bi di ay xarit nga naan def ko noonu. da ko nopp laa wax da ko nopp kon moo tax ñoom ñaar ñëw toog fii te yeneen monsieur yi tamit fi la toog di waxtaan. xaw ma laa la wax sama yoon nekk si naa la boole monsieur xaaral ma ñëw dem jëndi ndékki. tardé tina xaaral ma de daw gaaw balaa gardien bu soog li dina tëj buntu école bi. voilà Moussa Seck. Hey, entre Amadou, tu ne viens jamais à l'heure toi. Tu ne viens jamais à l'heure toi. Moussa Seck, il y avait un accident sur la route des Souf. Un camion a bousculé un taxi. Le chauffeur du taxi n'est pas mort, mais sa tête est cassée. Le dérègle est sorti dans le télé. Tout le monde est couru, venez voir. C'est bon, Amadou, épargne-moi de tes explications. Bon, classe, qui peut me faire une phrase avec le mot élève? Monsieur. Oui, toi? Les élèves font un devoir de mathématiques. Bravo. Et quel est le sujet dans cette phrase? Les élèves, monsieur. C'est exact. Applaudissez-la. Maintenant, qui peut me faire une phrase avec le mot maître? Moussa Seck, moi. Oui, toi, Amadou? Je vais aller aux toilettes. Tu me dis je vais aller aux toilettes. Fais-moi une phrase avec le mot maître d'abord. Si tu ne trouves pas, tu sortiras pas. Notre maître est amoureux de Madame Diop. Saa yu récréation jotee ñoo doon toog si digg école bi di dee lekk mburu di dee waxtaan.
Saliou bi moo doon nekk dugal gagné su duggee maa gagné. waa Amadou dóoral pare nag. kii këpp na sama doodaa ginaar gi yow. ah bopp gal kon yow yaa tulli bal bi yaa këpp sama doodaa ginaar gi. papa Suluxu bu ma dee waxaat bopp gaal de. bal bu këpp doodaa moom mënatul gudd fan dama koy bët. kii kan la bopp gaal. dama wuy yow Amadou. koy cipatu. yow laa lay cipatu. wax naa la nga bàyyi di ma wax bopp gaal. c'est pas grave Amadou. yow tu es mon fils. je ne suis pas ton fils. mais Amadou. tu es le fils de mon ami. donc tu es mon fils. je ne suis pas ton fils du ma sa doom. keroog yaa day jàpp sama bal ba pare bëtu ko. mais Amadou. j'avais pas le choix. da nga këpp sama boolu ganaar. y avait un domada ginaar dans le bol. waa Suluxu yow booy koñ bi yëpp ñu ne yaa fi dee gën a soxor si paa koñ bi. ah bon booy koñ bi ñoo wax loolu. mais yow xam nga ni man soxoruma Amadou. ankay da nga dee soxor ba bëgg a dee. waa baax na maa tay soxor. maa tay ba tayaatoo. wax ji mënuma ko nag ana sa baay. ak yow ana sa baay. boppu gaal da nga dof. yaa dee wax sa baay man tamit ma ne la sa baay. mais xaali mi yarul njabootam gi de. boppu gaal yow yaa ma ñeme mais sa baay xaali ñemewuma. koñ bu ne duma naa ko fa. te xam naa ni tel père tel fils. sa baay ni mu nekkee ragal xam naa ni noonu nga nekkee tapet. seen làmmiñ rëy je vous connais. yow papa Suluxu yow keroog sa papa fekku la sa buntu kër. door la ba nga dee woo waa koñ bi. jour boobu xaali daf ma bett. et en plus j'étais malade te añaguma woon. attends je rentre chez moi. xaali su ma soxlaa dina ñëw sama kër. et boppu gaal ciao. hey ko dee waxal boppu gaal. xaral ma jaar kër dinki doo. hey way sama nday toj na sama cuukal bi. génn leen waa koñ bi génn leen. wax ji mënuma ko nag ana sa baay. ak yow ana sa baay. boppu gaal da nga dof. yaa dee wax sa baay man tamit ma ne la sa baay. mais xaali mi yarul njabootam gi de. boppu gaal yow yaa ma ñeme mais sa baay xaali ñemewuma. koñ bu ne duma naa ko fa. xaral ma jaar kër dinki doo. hey way sama nday toj na sama cuukal bi. génn leen waa koñ bi génn leen. Lagi Suluxu ma dimbali la. xaali mon ami chaque jour mën na la yaral sa doom ji dafa réew. Amadou lu mu def tii. ah bon xamoo lu mu def. déedéet. il m'a lancé un lance-pierre dans le cuukal. xoolal sama bopp bi. Amadou mu def lii. loo jotee ak moom. jotewuñu dara. yow laa doon seet ne ko bopp gaal ana sa baay. di ñibbi mu dër ma lance-pierre. lu tax nga koy wax bopp gaal. mais xaali bopp bee ngand te gudd. ton fils a une tête de pirogue. accepte les décisions de Dieu. Lagi Suluxu mag bu réew nga. mais xaali yaa ma gën a réew. yow léegi sax nga ma ñeme. xam nga ma on a fait les deux guerres ensemble. su fi tali mosoon génn bali tàq sama ginnaaw ngay làqatu. waxoo dëgg.
man je suis le lion. Lion. Lion buy wax olof. Bon, classe, je vous ai dit la dernière fois que la musique de l'hymne national du Sénégal est composée par Herbert Pepper. Voilà, maintenant Amadou, lève-toi et chante-nous l'hymne national du Sénégal. Hey, Amadou, c'est quoi ça? C'est quel hymne national ça? Hymne national du Sénégal la day wax. Mais, vas-y, chante encore, on écoute. Amadou, c'est bon, arrête. Tais-toi. xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen